wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen ko baal waaye di ñaan yàlla lépp lu ñu def ci weeru mag wi nga xam ne mooy weeru koor ci ay ñaan ak ay julli mu nangul ñu ko. di jiital ci nuyoo bi sëriñ Xalifa Ibrahima Seck ak oustaz Mouhamadou Makhtar Diop. ginnaaw loolu mention spéciale ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokk internet yi ngir suivre émission yi nga xamante ni moom mooy daw ci chaîne bi. tey ci suñu plateau jotaayu koor gi maa ngi invité kenn ci suñu mbokk taalibe waaye aussi di suñu xarit muy Serigne Yaba Diop xam naa damay bàyyi mu daal di présenté wu ak yéen ñi nga xamante ni yéen. naouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli wa salli wa zid wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mbokk téléspectateur Az-Zahra TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baalu xaq ci koor gi di leen ko baal di leen ñaanal yàlla nangul leen seen jaam yàlla ak seen nawaafil yi nga xam yéen koy amal ci biir koor gi. waaye tamit di beral nuyoo kilifa ak institut islamique imam Ahmed Ndak Seck mi Serigne Khalifa Ibrahima Seck ak oustaz Mouhamadou Makhtar Diop di leen ñaanal yàlla dëgëral leen taxaw leen ba liggéey bi nga xamante ne bi nii ci lañ nekk fi mu bëgg mu àgg fa yàlla àggale ko fa. jërëjëf Serigne Yaba nuyoo bi mat na waaye aussi tamit matale na. tey ci suñu thème bi dañ ci waxtaanee thème bu am solo nag de thème boobu mooy tarbiyatu nafs wal usratu wal inayatu bihima mooy yow nit ki naka nga mën a yaree sa bopp waaye naka nga mën a yaree sa famille waaye tamit yan yitte yan effort nga war a def pour ba guider sa bopp waaye tamit guider sa famille. moo tax ma bëgg Sëñ Yaba nga leeralal mbokk téléspectateurs yi nit naka la mën a yaree boppam waaye tamit ban façon manière la mën a yaree ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootam ba ñu xamante ni ëllëg dinañ nekk ci njaboot yi nga xamante ni ñoom ñooy njaboot yi nga xamante ni ñoom la ñëpp di tëg bët ñu nekk njaboot yi nga xamante ni ñoom ñooy njaboot yi gën. waaw ndax dañoo toll ci jamono joo xamante ni bi nii jamono la joo xam ne doomu aadama xamatul boppam wala jullit ñi commencé nañoo di réere seen bopp ba yàlla bindee yonent yàlla aadama ba pare dafa dem ci malaayka yi daani leen inni jaalun fil ardi xalifa man day dama bëgg def ci kaw suuf koo xamante ni bi nii mooy kilifa moo fay nekk kilifa. waaw kilifa nag dafa am na mu war a mel yonent yàlla aadama ba ko yàlla bindee ba pare daf koo tarbiya daf koo yar xam nga wan ko ni mu war a wax ko ni mu war a mel jox ko xel ak yeneen jumtukaay yi nga xamante ne bi nii moom la war a utiliser ba nga xamante ni bu ñëwee dina mën a defar boppam ba mën a delluwaat fu mu dëkkoon te mooy aljanna. nit kooku noonu nag dafa am na mu war a mel bu melee noonu ba pare nag ba mu xam ne moom bii noonu na mu mel noonu yàlla gërëm na ko mu fexe nag ba tarbiya boobu nekk ci boppam mu daa koy wàccee ci njabootam ak képp koo xamante ne bi daf koo yilif ndax dafa bokk ci topp yàlla ak rafetal topp gi ba nga xamante ne bi nii ku la gis dalay ñee nga yar sa bopp nag bu nga ko waxee nag mooy nga am ak ragal yàlla nga teg ci yoon bi nga xamante ne bi nii moom la yàlla digg leen ñu tegu fa te mooy wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u yàlla nee na yoon bii nii nga xamante bi nii moom la yonent bi rëdd yoon bii nga xamante ni moom la yonent bi indi moom mooy sama yoon bi mooy yoon bi nga xam moom mooy yoon bu jub bi. waaw kon topp leen yoon boobu noonu nag dafa am nu ngi koy toppee. waaw dafa am nu ngi koy toppee dafa bokk ci ni ngi koy toppee mooy nga yar sa bopp ci li nga xamante ne bi nii moom la yonent bi indi mooy nga yar sa bopp ci diine islam nga yar sa bopp ci jikko yi nga xamante ne bi nii moom la yàlla doon taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla mi ngi tagg ci yonent ba mu ko tagg ci lu mu ko tagg ci jikko mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow day yee boroom jikko yi sell yi jikko boobu nag jikko yooyu nga xamante ni yàlla moom la taggee yonent bi te mooy baax njub wóol dëggu di yërmande yooyu noonu danga ko war a saxal sa bopp
soxal ko sa jëm bu nekkee ci yow ba pare nag nga jëm ko wàccee ci ñi nga xamante ni bi nii ñoom ñoo lay topp. waaye tamit yow mi nga xamante ni bi nii yow yaay kilifa gi yow yaay nit ki da ngaa war a xam ni responsable nga, da ngaa war a xam ni kilifa nga. waaw te kilifa képp koo xamante ni kilifa nga ñi nga yilif am na noo xamante ni bi nii noonu nga war a meloog ñoom. ndax yonent bi mi ngi wax ci xadis di wax naan yéen ñëpp ay sàmm ngeen te kenn ku nekk ëllëg yawmal qiyaam di nga ñëw taxaw di nga doon sàmm ñu laaj la naka nga ko doon sàmmee. waaw moo tax yow mi nga xamante ne yow yaay kilifa war ngaa yar sa njaboot teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. yàlla mi ngi wax ci alquran naan yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. waaw nee na yéen gaa yi gëm yàlla fexe leen a muccal seen bopp ci safara waaye tamit ak seen njaboot ak képp koo xamante ni yéen leen yilif muccal leen ci safara moo tax ndaxte safara ëllëg yawmal qiyaama ay nit lañ koy xàmmee ak ay doj yaan ci yàlla musal. yow mi nga xamante ni bi nii nag yow yaay kilifa gi yore njaboot war ngaa yar sa njaboot ñu ngi leen yaree nag mooy nga fexe ba bunt boo xamante ni bi nii bunt defkat bàkkaar la bunt boobu nga tëj ko ba duñu xam bunt boobu na mu mel. nga fexe ba bunt boo xamante ni bunt yiw la nga ubbil leen ko di leen ci yar ba nga xamante ni bi nii loolu la ñuy xam loolu mooy nekk seen jikko. waaye tamit yow mi nga xamante ni yow yaay kilifa dafa am njaboot boo yor njaboot rawatina jigéen dafa am yoon boo xamante ni bi nii moom nga ko war a teg la moo tax ndaxte jigéen moom mooy tabax société bu jukkee jigéen yàqoo rek kon société bi du mën a tegu ci yoon bi nga xamante ne bi nii moom la islam digle waaye du mën a teg ci yoon bi nga xamante ne bi nii moom mooy yoonu siraatal mustaqim. moo tax yéen ñi nga xamante ne bi nii yéen ay kilifa yi fexe leen ba ngeen yar seen doomi jigéen yi yarin goo xamante ni bi nii lu ñu sukk jur rek day nekk loo xamante ni dafay barkeel waaye dafay nekk loo xamante ni bi nii société bi daf koy puukirewoo. ñu bañ a yar suñu doomi jigéen ñi di leen yar ci bànneex. waaw ndaxte adduna bi bànneexu adduna nekkul bànneex bu yàgg mataaun qalilun summa mawaahum jahannam. bànneex la goo xamante ne as tuut la weeruwaay ba wala jeexantaay ba mooy safara yaan ci yàlla musal. moo tax ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy dund adduna dund bànneexu adduna bu ëllëgee yawmal qiyaam yàlla day wax malaaka yi uxsuru alladina zalamu wa azwajahum wa ma kaanu yaabudun min dunillah. lu tax parce que dañ daan jaam leneen lu dul yàlla la ma tax daan jaam adduna. waaw adduna daan jaam fahduhum ila siratil jahim mu ni malaaka yi jubale leen jël leen ngeen te kii leen yóbbu leen jahannama yaa ngi yàlla musal. xam naa damay delluwaat kaddu gi Sëñ Talla bu ko defee ñu mën a eggale émission bi. jërëjëf Serigne Yaba leeral bi leer na mais aussi tamit mataleen liñ ci mën a jàngatee rek mooy yéen ñi nga xamante ni yéenay way jur yi waaye yéen ñi nga xamante ni yéenay kilifa yi yàlla def ngeen yor njaboot am ngeen ñaari sas yu leen sas am ngeen ñaari taxawaay yoo leen war a taxawee. premièrement mooy nga defar sa bopp buñ ko waxee mooy nga defar sa jikko defar sa melokaan defar sa comportement waaye tamit defar sa dignité ba nga xamante ni yow képp ku la gis dina mën a roy ci yow waaye tamit képp ku la gis dina la mën a teg palaasu kilifa. ndax kilifa yow nit ki yow yaa koy tàbbal sa bopp yaa koy def sa bopp mais pas ñu la koy def. kon képp ku xamante ni yow yaay wayjur première wareef bi la war mooy nga defar sa bopp. beneen bi tamit mooy nga defar sa wayjur ndax képp ku xamante ni yow yaay père de famille wala képp ku xamante ni yow yaay kilifa am nga devoir ak sa njaboot. devoir boobu moom mooy lan nga teg leen ci condition yu baax. mooy lan mooy nga jox leen éducation bu baax yar leen fa nga leen war a yaree xamal leen seen diine xamal leen kan mooy seen borom waaye xamal leen lan moo war ci ñoom ak lan moo warul ci moom xamal leen lu baax xamal leen lan mooy lu bon. loolu noonu nga war a def ak say waajur de képp ku xamante ni yow yaay waajur tamit aussi devoir boobu boo ko matalewut boo demee ba ëllëg yow ma xiyaam loolu noonu di nga ko layoo ak sa borom. léegi Sëñ Yaba bëgg naa tamit nga leeral aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokku téléspectateurs
yan mooy melokaan yi nga xamante ni moom moo mën a yàq nit. waaw dafa am yoo xamante ni bi nii yow mi nga xamante ni bi nii yow yaay kilifa danga ko war a dawal sa bopp waaye danga ko war a dawal ñi nga xamante ni bi nii ñoom nga yilif wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa njaboot. ndaxte islam diine islam moom mooy diine di nga xamante ni bi nii moom mooy civilisation moom mooy diine ji nga xamante ni bi nii civilisation la boo ko fi ne ñukk dem ci beneen civilisation daf lay yàq. waaw daf lay yàq mooy waral nga dégg am parents yoo xamante ni bi nii dañuy jël seen doom yóbbu ci daara. waaw bu ñu waxee ñu ni école laa ko yóbbu redoublé na def na 5 ans école mënul jàll moo tax ma ne xaaral ma yóbbu ko ci alquran ji su ma ko yóbboo ci alquran ji xëy na xel mi dina ubbeeku. ça veut dire que loolu lu muy tegtale mooy bu fekkoon réussir na ci français ba kon du ñëw ci alquran ji loolu moo tax suuf si di am looloo tax suuf si di am ak ay yàqute looloo tax nizam amatul ci adduna bi. léegi nag li nga xamante ne bi nii moom lañu war a daw mooy loolu li nga ko war a daw diine islam ku mu njëkk ci yow keneen mënul laa changer. li tax keneen mënul laa changer parce que dafa nekk diine joo xamante ne bi nii dafay tabax jikko. waaw dafay tabax jikko ba nga xamante ne bi nii seytaane du la mën a këf doo bokk ci ñi yàlla di wax ulaayika xisbu seytaan ala inna xisba seytaani humul xaasiruun doo bokk ci ñooñ yaa ngi ci yàlla musal. waaye tamit dangaa war a tabax sa jikko te jikko googu ngay tabax ci yow nga fexe ba boo ko tabaxee ba mu egg nga tabax ka ci sa njaboot. Oustaz Mouhamadou Mokhtar bi ngi nettali benn xale ndeysaan sëriñam da koo laaju ne ko moo la bind parce que sëriñ bi laajee ko moo la bind mu ne ko man sama bind matagul. xoolal kooku noonu sëriñ bi passé naag moom weesu naag moom ba xam yow yàlla la bind wala diwal wala weesu naag moom foofu moom mi àgg naag moom feneen àgg naag moom ci beneen niveau. sëriñ bi daa koy laaj daane ko loolu moo tax sa bind matagul mu ne ko ndax man sama bind dafa dépendre ci sama papa dafa dépendre ci sama yaay dépendre ci sama sëriñ bi may jàngal dépendre ci sama bopp. gis nga ñett ñi ñëpp dafa war a jaar ci ñoom moo tax ñooñu war nañoo bàyyi xel bu baax a baax naka la ñuy yaree seen kii nii naka la ñuy yaree seen njaboot. fexe nag ba bu leen xamal fexe ba seen njaboot yooyu noonu ñoom bu ñu tàmmal seen bopp seen jëm bopp ba pare bu ñu tàmmal seen bopp dundu bànneexu adduna ndax as tuut la bànneexu as tuut la. li yonent bi dund 63 ans yu mu dund ku ko weesu rek dootoo kii te 63 ans nekkul dara 63 ans boo ko weesoo rek commencé jàmmat ay tension commencé jàngat ay estomac feebar yu bari commencé la sonal ndegam loolu la kon li la yàlla digal te tamit lu tuuti tënku ci boo ci tënkoo am ngërëmal yàlla waaye da ngay am taxe adduna am taxe àllaaxira loolu nag yooyu nag ñu fi wax ñëpp nag bu fekkee doomu aadama da koo réere mooy waral réeroo di am ci suuf si bu ko defee nag ñu commencé di soxorante suñu biir feebar yooyu nga xamante ne bi nii moom la seytaane bëggoon def ci xeet yonent yàlla Muhammad feebar yooyu noonu commencé dugg yaa ngi ci yàlla musal ñoom yàlla di waxal ni wa iza qila lahum la tufsidu fil ard boo leen waxee ni leen bu leen yàq suuf si ni innama nahnu muslihun yàquñu waaye dañuy defar waaye li am ba am kay mooy ñoom ña ngay yàq waaye kay dañoo yëgul yàq dañuy yàq loolu moo war a yàq googu noonu mooy dañoo réere li nga xamante ne bi nii moom la fi yonente bi indi yaan ci yàlla musal. jërëjëf Serigne Yaba defe naa ni ñu ko leeralee leer na naññi mbokk téléspectateurs yi kon niñ ci mën a jàngatee rek mooy képp ku xamante ni yow yaa ngi tënku ci li fi yonente bi indi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mënoo yàqu da boo ci tënkoo sa famille mënuñoo yàqu képp ku xamante ni yaa ngi tënk ci lool rek incha allahu rabbi lu baax rek ngay am liñ ci mën a jàngate tamit aussi mooy képp ku xamante ni yow yaay say waajur première éducation bi war ci yow sa jëmmi bopp éducation bi njëkk a war tamit ci say doom nga defal leen ko sagam ay yow jullit nga mooy nga jàngal leen alquranil karim ndaxte alquran defe nañ ni fu mu dugg jëmm bu mu xas ba dugg day barkeel de lu baax rek moo fa mën a am leen di dénk yéen way juri mooy képp ku yor njaboot première éducation bi war ci moom mooy mu dugal ko daara
mu jàng alxuraan ndax alxuraan defe nañ ni jëmm bu mu xas ba dugg day nekk jëmm bu leer waaye tamit day nekk jëmm bu sell kon mbokk téléspectateurs yi ñu ko déggandoo noonu suñu émission tey bi moo nekkoon noonu ñu doon waxtaanee thème bu am solo muy nit ki naka la mën a yaree boppam naka la mën a yaree njabootam. xam naa kon damay bàyyi suñu invité mu daal di tàggatoo. ñaan yàlla kay lépp li nga xamante ne bi nii leeral nañ ko fi rek mu nekk dëgg ak topp ci ñi nga xamante ne bi nii ñoom ñoo ñuy suivre waaye tamit di fàttali suñu mbokk téléspectateur Az-Zahra TV yi ñuy aimé suñu vidéo yi di ko partagé ndax suñu chaîne bi gën a am doole di leen ñaanal yàlla koor gi nii lépp loolu fi def ci ay jaamu yàlla ak lépp loolu fi def ci ay naafil yàlla nangul leen ko waaye dafa lekk ay montagnes yi yiw bu ëllëgee yawmal qiyaama mu ramm leen dugal leen ci buntu boobu ñuy wax ar-Rayyaan yaan ci yàlla boole ñu ñëpp di leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum jamian wa rahmatullah. kon yéen mbokk téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo noonu suñu émission tey bi moo nekkoon noonu ñu ànd ceeg suñu invité Serigne Yaba Diop doon ci waxtaan thème bu am solo kon xam naa damay leen jox dig daje. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees